ñu ñëwaat wéyal li nga xamante ni dëgg-dëgg moom la ñu nekk di def boobu ba léegi maanaam jukki dundub wala nettalib yonent yàlla Yunus si jukki ba weesu gisoon nañu ne yàlla dafa waxoon ak Yunus woo ko yabal ko yónni ko ci dëkk bu ñuy wax Niniw ngir mu dem artu ji leen ngir seen bàkkaar dafa àgg ba fa kanam yàlla waaye gis nañ ne Yunus dafa bañ déggal yàlla daal di daw ñu gis taxaw seetlu ne maanaam càkkiteef li lépp li yàlla sàkk dafay déggal yàlla waaye doomu aadama daal moom moo am jafe-jafe boobu kon bi yàlla waxee ak Yunus dafa daw bañ ko déggal jël géej jël gaal waaye ndegam yàlla moo sàkk géej sàkk ngelaw ak lu bëre wala sax lépp yàlla daal di jox ndigal ngelaw li mu ñëw daal di yëngal géej gi gësam géej gi bu baax a baax kon li Yunus bañoon a def géej géej ngelaw li def nañ ko déggal nañu yàlla yemul foofu rek si li nga xam ne moom la yàlla def si dundu Yunus ak xëy na lan lañ si mën a jàngat ñun gannaaw bi ñu noppee jukki yi kon ñu gis ne mool ya ñu nekkoon ca gaal ga jël nañu Yunus te Yunus nangu ne ni li leen di muccal li dalal géej géej ngelaw li xam na ne yàlla moo ko yëngal kon li koy dalal mooy ñu jël ko jébbal ko yàlla sànni ko ci géej gi te foofee lañ yemoon si suñu jukki bee tey nag fas nañu yéene wéyal di leen wax ne yéen ñi ñu topp suñu émission suñu yaakaar ni ngeen koy defee seeni laaj mën ngeen ñu ko bind ci commentaire yi wala itamit ngeen jokkoo ak ñun ni ngeen ko baaxoo di def ci WhatsApp bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan wi ni ñu ko baaxoo di wax ci kàllaamay wolof ne lii duuf yëpp du xaj ci cin li kon itamit ci jukki noonu lay demee li ci des na ko waxtaanee ci WhatsApp wala ci seeni appel téléphonique kon ñu wéyal saar ñaar mu ni ci kaw loolu aji sax ji yabal jën wu mag gannaaw ba ñu sànni Yunus ci géej ga jën wu mag mu wan Yunus mu nekk ca biiru jën wa ñetti bëccëg ak ñetti guddi mbokk yéen ñi faaxoo di ñu topp suñu émission suñu yaakaar jàpp leen bu baax lii kàddu gi wax mu nekk ca biiru jën wa ñetti bëccëg ak ñetti guddi Yunus ñaan ci yàllaam aji sax ji lu fa mu tollu ca biir ci biiru jën wa mu ne maa jàq woo aji sax ji mu wuyu ma sa xóotaay njaniw laa wootee wall nga dégg ma yaa ma xalab xóotey xóotu géej ndaw ma mëdd ma say wal ak say gannax lépp a jaare sama kaw man nag ma naan daa xees na ma ba ma sori la waaye maay dellu gis sa kër gu sell ga ndox maa ma tànc ba ci put xootey géej mëdd ma wàgg ba laxasu sama bopp ca reeni tund ya laa suuqi caabi suuf féete ma gannaaw ba faw waaye sa kan maa nga jukkee sama bakkan yow sama yàlla aji sax ji nowal bakkan nga wàccee rëcc sama xel ne yar ci yow aji sax ji sama ñaan àgg fa yow ca sa kër gu sell ga ñiy warmaal néegu neen daal ñoo dëddu seen yiw fa yàlla man nag ci biir cant laa lay sarxale
li ma xas lay sottal walla fa aji sax ji. ci kaw loolu aji sax ji wax ak jën wa mu goqi Yunus ca tefes ga. mbokk yi jukki baa ngi noonu. Yunus bañ na, yàlla wax na ak géej gi yëngu, ngelaw lu yëngu, ñu sànni Yunus sa biir géej ga, te aw jën moom nangu na dégg li yàlla wax, daldi wann Yunus mu nekk ca biiru jën wa ñetti guddi ak ñetti bëccëg. mu nekk loo xamante ni maanaam wax nañ ko ay téeméeri at, nettalib yonent yàlla Yunus bi balaa almasi bi Insa di judd. waaye rek ñu taxaw seetlu ne almasi bi Insa bi nga xamante ni kilifa diine laajoon nañ ko mu defal leen ab kéemaan, mu ne leen woon ni Yunus defee ñetti bëccëg ak ñetti guddi ci biir jën wa, faw moom almasi bi Insa mu def noonu ci biir suuf. am lu bari lu mu doon wund ne bu ñu fàtte ne almasi bi dafa xoon ne ñëw ma ngir dindi, waaye dama ñëw ngir matal. Yunus dañ koy woowoon yónni ko ngir mu dem yëgle maanaam kàdduk yàlla, ngir artu ji ñoo xamante ni ñu mën a génn wëlbatiku seen bàkkaar mu daw. yàlla ni ma ko waxee wax ak géej gi déglu ko, wax ak ngelaw li dégg ko, mu wax ak jën wi déglu ko. te fii itamit dañu gisaat ne gannaaw bi Yunus nangoo ñaawteefam ga mu def, bàkkaaram ga mu def, daldi yooxu wallu ci yàlla ci biir njaniw la wax, ci biir bàmmeel, ci biir suuf, ci xóotaay, ci lëndëm, xelam daldi ni yar ci yàlla, mu wëlbatiku tuub moom ci boppam, moom ma ñu yónni woon ngir mu tuubloo ji ay nit, moom ci boppam mu xam ni dafa soxla tuub, mu daldi wëlbatiku tuub, te daldi sant yàlla, daldi làqowaat ci moom, man nag ci biir cant laa lay saraxale. noonee la ko waxee, daldi wëlbatiku ci yàlla ni ko sama yàlla aji sax ji. te yàlla joxe ndigal, jox jën wa ndigal, na mu joxe woon Yunus itamit ndigal mu bañ, yàlla jox jën wa ndigal, te jën wa déggal yàlla. jën wu mag woowu ni ko na dem goqi ji ko ca tefes ga. jën wa daldi dem ak moom ba ca tefes ga, daldi fay goqi yonent boobu bañoon a déggal yàlla. mbokk yi xarit soppe, yéen ñi saxoo dañu topp suñu ay émission suñu yaakaar, jukki bi mu ngi nii, te mën nañ ci wax lu bare, waaye niñ koy faral di waxee, ku nekk ci yéen rek ak ko gën a soxal ci jukki wi. kon mën nañoo wéyal ci commentaire yi, wala itamit ci seeni ay jokkoo ak ñun ci WhatsApp, bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan wi. ku ci nekk ci yéen rek ñu tontu ko lu dëppoo ak la mu gën a bëgg leerlu ci nettali bi. kon gannaaw bi ñu santee yàlla gërëm ko bu baax a baax, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm, yàlla defal ñu jàmm, yàlla def jàmm ju sax te baawaan ci suñu réew Sénégal. jërë ngeen jëf.